billahi boo leen amul fulla ak fayda barki Seydina Muhammad Sonko du dem. si bi ñaay mi ne saytaani rajimi. billahi ni ñu toogee nii njaax di lekk ka naan uufu naan bu Macky Sall bàyyi jàppal Sonko duñ jóg. salaam gars yi jaar naa leen bu baax a baax tey Mollah Morgun daa mel ni yaram bi dafa tàng quoi Mollah waatal ndax li nga wax dëgg la wala du dëgg. billahi wallahi wa taalaahi Ousmane Sonko du dem ci élection yi. si bi ñaay mi ne saytaani rajimi. bu ñu ñàkkee tuuti fayda rek du dem. teewaay de. mais Mollah yow li nga wax foo ko teg ñun kay ñoo ngi def lu ñu mën ñoo ngi koy def pour Ousmane Sonko dem ci élection yi mais lu tax du dem ci élection yi. du dem ci élection yi bu ñu ñàkkee tuuti fayda live bi nag noté waat leen ko encore chaque jour saa yu ma wax dama leen noté leen maa ngay romb de. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. waaw Mollah dégg nañ li nga wax bu baax a baax mais duñ ñette dara te waxuñu dara lu leer instant bii nii lu tax ñuy ñàkk fayda bu Ousmane Sonko du dem. dafa waxati na de bu ñu ñàkkee tuuti fayda bu ñu bàyyee ko tuuti. waaye ndaw Samba. Ousmane Sonko du dem ci élection yi du laal dara du ko sax gis. voilà yow dof nga rek kon nan lañ war a def léegi yow léegi wax ñu nan lañ war a def Ousmane Sonko dem léegi dañuy wax nu ñuy def ñun ba xam. du ko sax jege. loolu nag dafa waxati na nag lu dul xeex moo yóbbu Ousmane Sonko ci élection yi. teewaay de. waaw Mollah gaaw ñu bokk waaw loolu dafa war a leer da nga bëgg wax ni ñun dañoo war a xeex quoi pour Ousmane Sonko dem ci élection yi loolu nga bëgg. du këyit du bind du toog suñu kër loolu yëpp am na solo du casserole du rouge du xeex kese bu tàng jër te. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. ah ok Mollah kon yow li nga bëgg a wax mooy dañoo war a génne xeex quoi du casserole yi tëgg bool affaire yooyu dafa yomb quoi dafa yomb. wax na leen ko ne la ngeen préparé wu moo tax bu ko mu def la 15 parce que il sait que préparé wu leen moo tax mu leen dina ñëw ci kanam kon préparé wu leen bu baax a baax a baax a baax. waaw Ousmane Sonko waxoon na loolu de neewoon na dinañ xeex de moom waaw kon Mollah wax nga dëgg kon baal ñu préparé xeex bu baax a baax kon. ci combat bi comme préparé wu leen bu baax ci combat bi bu baax a baax ci combat bi. waaw Mollah ñun kay ñoo ngi préparé mais Macky Sall daa mel ni bàyyi na affaire bu sedd de Macky Sall bàyyi na de wala gisoo loolu yow Mollah. parce que Macky Sall wax naa leen ko stratégie bu mu jógte musu ko bàyyi élimination bu mu jógte musu ko bàyyi. bañuñ ci nanga def ñu ngee tane. def na Ousmane du dem Ousmane du dem nee na day toog Ousmane toog. ñun kay ci xeex lañ dëkk Mollah ñun ci xeex lañ dëkk buñ xeexul woon ba nii Ousmane Sonko moo ci kasaba bu yàgg ñun xeex rek. donc fu nekk nii préparé wu leen ko gis nga stratégie yu mu leen jox jaru préparation sol lu xonk xam nga loolu yomb na méttiwul. voilà suñu yaram dafa tàng de instant bi sol nañ rouge ba sonn tëgg nañ ay casserole ba sonn instant bi nii su meeku xeex rek lañ gis instant bi. dóor sa pot méttiwul loolu moo tax fu mu ne nii xam na ne dafa jëmp moo tax waxu leen mais gis ngeen discours am daf leen wax ni xeex bu tàng loolu la leen di expliquer xeex bu tàng dina am. mais Mollah yenn saa yi damay xaw a ragal nag xeex bi est ce que wóor na est ce que gars yi dañuy téerewaat comme nit ñi defoon rek rey ci ñun ñu bëri est ce que wóor na. xeex bi nag dañ koy préparé kon gars yi préparé leen ko fi amul luñ fiy tiit amul luñ fi ragal comme ni mu leen koy waxee préparé leen ko maa leen koy wax préparé leen ko. mais comme que yow yaa ñuy préparé loo xeex léegi da ñuy wax benn stratégie boo xam ne nan lañ war a préparé suñu xeex ndax ñu am ndam. briquet almet pneu cocktail molotov day molotov saw molotov force molotov préparé leen ko caaxaan faaxe dëgg des bu ndox tuuroo an mbaqay des. mais Mollah li nga wax bëri na de maa duñ préparé ba pare xeex amul Macky Sall daw deuxième man damay ragal ne xeex du am quoi man loolu laa jàpp. préparé leen ko xeex dana am de xeex bu doy waar xeex bu tàng jër. Cheikhul Ibrahima Baba Lamine Dias. te duñ fi yeggante conseil constitutionnel bu ñu yeggee conseil bu dee xeexu leen ba conseil constitutionnel c'est fini. Mollah ñun dañuy xaar de dañuy xaar bu Macky Sall laal Ousmane Sonko ba pare ñuy soog a jóg waaw loolu kese la ñuy xaar nag. dama ne bu fekkee ni xeex bi da ngeen di xaar pour Macky Sall jël Ousmane Sonko yóbbu comme yu gars yi di def rek man démb rek am na kenn ku ma ci envoyé message xam nga ay waxi dof yoo xam ni. waaw Mollah keroog jox naa la benn information tontu woo ma waxoo ma ci dara comme ni mu koy defee ak yeneen liveurs yi rek dama leen di jox information mais yow moom. yooyu man bokkuma ci liveurs yu n'importe qui di informé toog fële rek waaw mais Mollah sama benn nijaay nee na Macky Sall yónnee na gémi yi ñu ngi jóge Thiès di dem Dakar pour jëli Ousmane Sonko. mais Mollah loolu dama ko déggoon rek de dama déggoon ne Macky Sall day indi ay gémi waaw loolu kese laa déggoon wax naa la ko nag tontu woo ma ci dara ba léegi waxal ko. ay gémi nan la Macky Sall di jëlee ay gémi di leen jëli da Thiès ba Dakar pour jëli leen ko pour jëli Ousmane Sonko quoi Ousmane Sonko démb kenn dugal Mollah yooyu du ma ko sax liir. teewaay de. waaw Mollah loolu laa la bëggoon laaj nag far fàtte la lu tax gars yi di la message di la wax ak di la jox information nga bañ leen a faale luy problème bi. du ma ci sax bàyyi c'est que jàpp leen ni man du ma n'importe qui moo may informé.
waaw man kon su ma amatee information naa ko jox keneen de mais yow moom pare naa si yow quoi du ma la joxati information waaw yow kan moo la jox information. dafa am ñu may informé ñoo nga xam ñi ngi Sénégal di dund nekk ci système bi di dugg di génn nekk ci mag high level yi. fii waay de. ferme-moi. di ma jox ay information nekk ci palais de justice am lu ñu fay représenté nekk ci seen bureau yi am lu ñu fay représenté ñooñu ñoo may informé. waaw Mollah ñooñu ñan la lu tax na ngoo tudd seen tur fii nii Mollah del déglu gars yi man chaque jour ma jox la information nga bañ ma faale quoi. du paate moom may informé wala Demba man yooyu perte temps la jóge fu nga toog rek ñoo toog may Mollah gars yi nee na ñi ngi jóg di sama benn grand. wala leer naa la nee na gars yi ngi jóg di ko dem jëli gars yi ko dem jëli non yooyu fii lay romb day fees fii dell dama koy romb. mais yow Mollah metti nga de man yàgg naa informé ay liveur fii nii ñu koy teg man Mollah yow metti nga trop booy. Paate du ma informé Demba du ma informé Moussa du ma informé du nekk ñu jóge fee rek ñëw non. fii waay de. ferme-moi. Mollah kon xanaa wóoluwoo ma su fekkee wóoluwoo ma rek wax ma ko quoi moo gën ngay wax nii yow ñan ngay liggéeyal sa laax mal ñan ñoo la informé. am ñoo xam ni dama leen wóolu teg leen ñu nekk di ma liggéeyal di maanaam di liggéey pour askan wi mais mënuñu koo wax di ma ko jox na ma waxal ak gars yi. Mollah yow dama jàpp ne yow ay faux information rek ngay génnee ak faux rek ngay génne yow li ngay génne dara amul si tampon xaw ma nag lan la. amul ab tampon dof yi ñëw mais Mollah waaye yow lii c'est pas bon non Mollah yow comme ma respecté un peu les Sénégalais quoi affaire bi amul tampon amul tampon. Mollah information yi dafa war a leer yow boo fi indee benn papier boo xam ne amul tampon tamit duñ ko gëm dañuy jàpp ne faux la rek waaw. man la mais yéen man la sama gat bu amul tampon. fii waay de. ferme-moi. yéen ñi dañ leen a respecté ba ci def tampon kii signature yaa ngi nii boo leen mënee ngeen jël boo leen mënu ngeen nokk ca xaj. waaye ndaw Samba. que c'est waay li ñuy jëlee ba ma jëlee ba palais de justice indi jox leen ko à chaud. waaw Mollah nañ respectante waay baal saaga yi kan ngay wax festier man ak yow bu foofu yow faux rek ngay génne yow Mollah. décision bu wàcc ci tàng bi mu sànni ko Sénégal jox leen ko man lan laaj ciy gagné ba nga may laaju tampon. dafa war a am tampon bu amul tampon duñ ko gëm waaw loolu kese la Mollah yow ëppoo ñu doole gën a ñoo am fit waaw jaajëf gars yi Mollah dafa naqari deret quoi bëgg naa la mu baax a baax